La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Sëñ Saliou nee na sëñ bi ne mu ngi nuyoo cay siyaare waaye di joxewaat boppam nee na ak njabootu boppam gi nee na mi ngi jébbalewaat boppam tey ñaan rek nga ñaanal ko ba yéen yi mu am ci yow ci liggéeyal la ci liggéeyam sëñ Tuubaa bi nga ñaanal sëriñ Amdi Xadi Faal ba man ko am na pas-pasub liggéeyal la lool njaboot gi topp ci ginnaaw it noonu yee leen ko bëgg ñoom it nga dimbali leen rek ñaanal sëriñ Amdi Xadi ba li mu bëgg mu man ko loo santaane rek noo ko santaanee ñu mane ko noonu loolu daal la ko waxoon ni ko boo demee boole ko addi ji waxal ma ko sama jëwriñ ji fa jotlil ma ko sëriñ bi nee na mi ngi lay sant nag Mbàkke mi ngi lay ñaanalit ci barkeb sa taalibe maam bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall nee na nga am ak wér lool Mbàkke waaye yàgg fi lool ndax loolu di lu murit yi bëgg la loolu la sëriñ bi waxoon ni na la ko jottali murit yépp nag ñi nga ànd ak sëriñ Amdi Xadi di la ñaanal loolu rawatina nag njabootu Cheikh Ibrahima Fall ndax danoo gis sa doxin wi bëgg gi nga bëgg Cheikh Ibra Fall bëgg sa maama tax nga bëgg Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra daa bëggul lenn lu ko sëriñ bi ma sa wax ci bëgg ngir mu defal ko da ko naan di la gën a bëgg rek waaw lu ko sëñ ma sa laaj rek ni ko loo bëgg mu di ko xam Mbàkke di la gën a bëgg di la gën a bëgg rek di la gën a bëgg joojee nag nga xam ni Cheikh Ibrahima ci biir sëñ bi moo la tax a bëgg Cheikh Ibra Fall Cheikh Mouhamadou Mountakha te xam nañ ko bu wér a wér jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke nee na ni nuyoo Serigne Moustapha Fall Fallilu mi ngi noonu nee na Serigne Gonda Fall moom Cheikh Bassirou Fall alxuraan nee na sëñ Saaliwu bis ba sa mag ju baax ja daan def nee bis ba sëñ Bassirou Fall alxuraan daan def ci fukki fani gàmm ak juróom-ñaar nee na Serigne Gonda ga ne toog jaar na ci kilifaam waaye ñëw na di ko yëgal jëwriñ sëñ Tuubaa ji ndax dina ci am ndigal nee bu ci dee am ndigal mu fas yéene koo defee nam ko daan defee loolu la waxoon sëñ Saaliw nen ko nan ko jottali sëriñ bi sëñ Gonda sëñ bi nee na am nga ci ndigal kon Baay Faal yëpp nan bokk baase xam ni bis boobu amaan nañ ci ndigal tey nee doon na laajit gàmmu gi ba xam nee na mu defe ko fii wala kees wala njaari wala foo ko wax nee na fu mu ko mujjee def mu ni Cees nee na kon Cees dogal addi Cheikh Moussa jooju ñu doon laaj ca bàq ya mi ngi noonu yi mbay ma ngay digle ca bàq ya suñ ko bayee ba noppi ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett ya Cheikh Moustapha di laaj mi ngi noonu yi waaw sëñ Taalam sëñ Ablaye Fall Ndar ñoom ñëpp a ngi nii sëñ maam Cheikh a ngi nii mu sëñ Assane Fall ak sëñ Lamp
ak sëñ Modou Anta Cheikh Saliou nee na njaboot gi nga xam nag Mbàkke waaye ñoom it seen maam yaa àndoon ak Cheikh Ibra Fall nee na ñoom ñëpp ñu ngi nii ci ginnaaw sëriñ Amdi Khady Fall nee na ñoom ñoo ànd indi liggéey bi sëriñ Amdi nee na mi ngi lay kalaame njaboot gi di nga ñaanal leen ndax am na ak bëgg lool fa seen maam ya tegoon seen tànk nee na foofee rek lañ teg seen tànk yi nee na lu mu wootee njabootu Cheikh Ibra Fall googu ña nga ca ñoom ñëpp ñu ngi ni fi nee na ñoom la ñu àndal sëriñ Jili Mbay gi ni toog waaye ñoom day ñoo ci def yërmande ñoom seex si bañ la di la jox loxo bëgg rek di la xool Mbàkke nga di nu xool sa bëti yërmande yi boo nu ñaanalee lépp dinañ ko am ci li nga ñu yéene lépp kon nag Mbàkke sunum nuyoo mooy loolu yi ñu dajale jox la ko mooy nuyoo donga yi mu àndal yëpp moom sëñ Saaliwu kon ñoom ñëpp jox nañ la loxo Mbàkke xanaa nga xool ñëpp rek Mbàkke te yërëm ñu nga xool ñëpp ci yërëm leen Mbàkke addi yi jàngoog juróom-ñaar fukki million la ak benn juróom benn fukki nag fukki giléem ak ñeent sëñ Saaliw wax na ko léegi sëñ Fàllu nee na ko yokk na lool kon ñaanal la ñi ko yokk sa borom gën leen a yokk sëñ Maamor bismillah sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin dégg na kàddu yi sëriñ Saaliw yëkkati bu baax dégg nañ ko bu baax a baax a baax a baax mu ne duñ ci teg dara lu dul du leen seere rek ne seen jataay bii ak fa ndigal li jóge muy sëriñ Amdi doyloo nañ ko sëkk suñu cant ak yéen ak suñu soññ suñu bopp di gën di seere rek ne seen jéego yii ngeen jóge bàyyi ko ci sëriñ Amdi ba ci seen jataay bii tey doy na ma lépp ngeen gën maa seereel ne maa ngi gën di yeesal sama jaayante ci sëriñ bi di leen ko seereel di gën di fas yéene feddali sama laxasaay gën koo ànd ak yéen ci biir ak ci biti tey ak ëllëg loolu moo fi nekk foofu rekk laa ci mën a yem li ma bëgg lépp sama digganteeg sëriñ bi moo di ànd ko ak yéen rek ci jéego yi ngeen jéggi ak jataay bu ngeen mën a toog ma fas yéene ko ànd ak yéen ci biir ak ci biti tey jii ak ëllëg noonu rek la demee noonu rek la demee na ngeen ma seereel loolu te ngeen dellool ma nag ab siyaare ci sëriñ Amdi na ngeen ma ko siyaareel bu baax santal ma ko bu baax te gërëmal ma ko am naa tawféex ci moom ba ma ko xamee rek la sama xel daloon ci moom jàpp ne la ma bëggoon ci moom am naa ko dara lu dul sëriñ bi rek kon na ngeen ma ko siyaareel bu baax santal ma ko bu baax
gërëmal ma ko te jottalil ma ko kàddu yii ma wax ak yéen ni ngeen wax ko ne ko sëriñ bi foofu rekk la nekk ak yéen tey ak ëllëg ñu jëm gëm a jëm noonu rekk la am na baat bu ma ci dégg bu sedd sama xol sëriñ Saali li mu wax léegi ne ku bëgg Cheikh Ibra laa te sëriñ bi rekk a tax ma bëgg ko loolu sëriñ Saali ni nga ko waxee rek maa ngi koy wax sama làmmiñ nga dégg ko ñun ñëpp ñu dégg ko noonu rek la demee jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf bismillah sëñ Saliou bismillah bismillah waaw tàllal wax bismillah amin Mbàkke amin amin Mbàkke na ñëpp tàll amin amin Mbàkke amin jërëjëf